waaw sëñ bi yaa ngi ci Louga Dakar. dañu gis benn info ci biir page Facebook sëñ Assane Mbacké. di wax naan Macky Sall daf la recevoir jox la 5 millions yow ak sëñ Modou Boussa Dieng ñu la doon laaj ndax est-ce que loolu dëgg la. man damaa leeral Sénégal yëpp ni depuis président de la République nekk fi ba léegi amuñu jotaay man ak moom kon loolu Assane bind aw kàcc la ndax bind na ni Modou Mbacké dañ ko recevoir dañ ko def 5 millions pour ñu jàppale président ci référendum bi loolu aw kàcc wu leer la aw fen la loolu rek laa bëgg a xamle waaye nag am ci kersa nag ci moom mi mu bàyyi ko ñu wax ni sëtub sëñ Fallu la ba noppi fenn wu mel nii génne ci moom loolu gàcce lay doon ci man en tant que talibé donc am naa ci kersa trop waaye nag xam naa li koy jaaxal mooy ñu ñàkk a dégg ñu wax yu bëree bëri te loolu mooy sunu méthode ndax dañuy wax ne trop de communication tue la communication wax ju bëri day yàq ay wax te it moom dafa am temps wax waaye man awuma temps wax dama am temps wax léeg-léeg dama am temps liggéey ndax damay liggéey saa tuut c'est ça damay liggéey kon kooku amatul jot moom nag comme jotam gépp ay wax la xëy na day déggee ba agsi ci loolu rek waaye na Sénégal gépp xam ni aw fen la wu leer man milité wu ma ci benn parti comme moom day politique bokk ci parti donc société civile la nekk léegi nag lu jóg ma nekk ci di ngelti nga wax ci rajo yi gudde ba ca kanam nit da ngay sàmm sa kaddu da ngay am kaddu da ngay fexe ba saa boo waxee nit ñi déglu li ngay wax loolu nag lenn mënu koo may nit pour di xool ba wax jot nga wax. léegi yow lan nga fas yéenee def contre sëñ Assane Mbacké boo dellu si Ndakaaru. dara man kay jégal naa ko Sénégalais lay wax rek seen xamal Assane loolu moo aw kàcc la bu leer waaye man awma lenn lu may def ci moom awma lenn lu may def ci moom frère la comme le frère donc mais Sénégalais laay édifié rek ñu xam ne loolu aw fen la wu leer aw nar la wu leer président de la République réussite Assane bu ci amee benn profit na ko génnee waaw léegi nag man it maa jël recul nag ci wax ji bu su ma toll na ci rajo yi di ngalti waaw loolu laa bëggoon a leeral rek nit ñi